ay bàkkaar la yu mag mu moytandiku ko bu baax a baax kooku sunu borom subhanahu wa taala dina ko jéggal moo wax ni jaamu yàlla gii di umra baax na lool waaye fa mu gënee nag mooy ci weeru koor ñu jëlee ci Abdullah ibnu Abbas mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umratun fi ramadana taadilu xajja képp koo xamante ni umra nga ci weeru koor ba sunu borom nang ko na ko leer ni umra googu dafay yor équivalence su aj te aj goo xamante ni sunu borom nangu na ko dara du ne ak fayam dul àjjana bokk na ci ay ngëneelam moom weeru ñu nekk muy weeru koor wi mooy xéewale goo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala dañoo xéewale wàcc ci alquranul karim mu wax ni chahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatin min ayamin oxar sadaqallahu alazim weer la woo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala ci la wàcc alquranul karim alquran di delluwaay bi njëkk ci jullit bi nga xam ne lépp loo xamante ni bëgg na koo lijjanti ci diineem wala sax ci wàllu addunaam lépp mi ngi ci téere boobu weer wii mooy weer wi nga xamante la ko sunu borom subhanahu wa taala ci la ko wàcce kon buñ dee tënk weer woowu ak màggaay bi dañuy dellu la ci la sëñ Tuubaa waxoon ni muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rachadi weer la wax ne wu màgg la sunu borom subhanahu wa taala weer la wu màgg ci ñooñ ragal yàlla weer la wu màgg ci way njubi weer la wu màgg ci borom xam-xam yi yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war ragadi yow weer wu màgg wi yow yaay weer wi nga xamante ni yaa ñu xéewale laylatul xadar gi nga xamante ni mooy guddi gi nga xamante ni moo gën junniy weer yoo xamante nit ki jaamu na ko bañ nangu ko guddi googu mooy guddi gi nga xamante ni moo ko gën kon ngëneel yi buñ ko doon lim fii ba suba duñ ko mën a jeexal waaye dañ ci jël ab lim rek ab tënk boo xamante ni day junju màggaay goo xamante ni weer yu màgg na ko ba kenn ku nekk ci ñun war cee gën a góorgóorlu war koo gën a bàyyi xel ngir gën koo sellal ngir jaamu yàlla gi nga xam ne sunu borom moom la ci digle ñu mën ko ci am bismillah